rare ci déclaration politique générale Ousmane Sonko ak itam li nga xamni moy fast track bi président Diomaye woté rapidité bi nga xam def nañ ci lepp lo xamni war nañ ko def bala ñu yegg ci at muy jeex melni que loi finance rectificative melni déclaration politique générale bala ñu yegg ci ministre présenter sen budget ci début d'année 2025 ngir ñu man ci djublu jangat ko ñu and ci ak jangatum El Hadj Ahmed Aidara wa xam nga assemblée instant bi comme li ñu wax barki dembo jaay rek xamna ni calendrier bi narna séré ban la fekk sax ñu am 48 heures de pause xawna ma jaaxal touti parce que instant bi waxtu mom amul té loi de finance rectificative ak initial bi 2024 balé ak 2025 bi yoy tam il fallait mu jaar conseil des ministres bañu adopter ko dé nga examiner ko adopter ko té lolé mom comme que yalla dogal na né mujju na am yaakar na né kon bir mi légi nak ñu dal ci djublu bu ko défé nak buñ ci paré dal ci kaw déclaration de politique générale ba bu ko défé ministère comme ni wax ni secrétaire général du gouvernement bi na dajalé lépp ñom dañu am ay réunion yo xamanténi ni tous les secrétaires généraux des ministères japp mo ban bis la ci semaine bi mais dañuy faral di dajé té lu melni tamit bu amé ñoo ñi il faut ñu dajé secrétaire général du gouvernement bi quoi fa lé dé nga mom sax na premier ministre bi wax pour mu dal dikoy def tradition la ci deuk bi bu ko defé nak premier ministre Ousmane Sonko jakarlo ak député wax len nak lu bare ci nga xamné non la wara doxalé té da wara doxalé nak lu ci bare am nañ ci idée ak vision bi waaw bu ko defé nak ñu sénégalais yëp dal en tout cas yakamti nañ ko mu yegg nak ci penc ndey rew ma di assemblée nationale jakarlo ak sénégalais ñi doon wax nan ay ñemewul dem ak li ak duguna fi genn fi sam ko ndiay ginaar ki nenam bu ko defé nak lolu yep meuna jeex mu daldi kon doxal waye mom sax day xana kay secrétaire général day indi ay peut-être ay gind yu bes parce que bobo legi amna lu fi paré amna luñ fi sumbu ak yeneen waye mom waxon na depuis ci Matusalem ne mom déclaration de politique générale am paré won kon nak bu ko defé nak xamna ni amna ci ay rectificatif yo xamné nak dinañ ko bu ñu def xana du ñak neuf opposants as neuf la nek ci opposants ci assemblée ñu du ñak ñu né dañuy déposer motion de censure motion de censure pour dar en gouvernement comme ñom mbeubet bobu lañu amon nañ motali mbeubet bi rek tante yalla bax na mëna jall dé rêve arrive dram ko top bu ci soirée top sare bu ci dam ko lo am tek fa jeexal lo am jeul abdoul dal ya ko bombal tamit amna sens de deglu ma lancer abdou bo message abdou ya porté won combat bi motion de censure bi ya ko yenn won do ko wacce jamono ji am nga ki porté rek yalla bax na mën nga am chance mu jall le bu ko defé ami déclaration de politique générale bi xamanté Ousmane Sonko néna ñu taxaw ci téb ngir mu mën ko daldi amal ci daal barga xawma lan de way Abdou Bob ko am bop la jeex dal fi xana ba fekke mom légui dal déclaration de politique générale dal ñing koy xaar bu ko défé nak premier ministre bi ñoo def tradition bi devant la deuxième institution ou assemblée nationale bu ko défé nak nit ñi ci bopam dinañu amane nak ay gindi ay ñi dé moom bo xolé ba ci biir moom soxna jaar ñi dé moom danaka wax nañ waxat woné waat ba bind sax xeyit nak ak vision 2050 mais sénégal waxuma la sax ci at mi waye fi ba ñaar fukki at ak juroom fi dal lañ bëgg yow bu réew dal né loolu li ñuy ñow rek dal di nak confirmer waat dé loolu soxna jaar wa mu nekk lo xamné nak sénégalais dal manam ñu ngi koy xaar wala sénégalais kon ñu ngi xaar déclaration politique générale bobu ñu amone ci El Hadj Ahmed Aidara ñu ngi koy jaajeufal bu baax élément bi ñuy jéxalé xam ngeen ni fa ñu wéssu amone